ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tay dama leen di laaj fan yee waa Mbacké dañoo bëggoon a def lii mooy def seen devoir citoyenneté def li nga xam ne loi Sénégal moo leen ko may. Antoine Ndione ak ay gaayam politiciens yu nëbbatu yi doon taxaw ne Mbacké duñu def seen devoir biñ bëgg a def muy taxaw fii manifesté wu. Keroog dama leen di laaj ñaata effectif la fi Antoine andi woon. ay camion ngeen dàq leen bañ daw tey bi ñu bàyyee respecter ñu suñu bëgg-bëgg ñaata police ñooñu encadré pour ñu def suñu marche ñaata police rek ñoo encadré waa Mbacké gépp kon ñi doon wax naan Sonko moo taal Mbacké nañ xam ne Antoine ni ñu bëggoon a tere lii moo taaloon Mbacké moo préfet Diop waaw Antoine ak préfet Amady Diop waa Tëngéej ñu ngi lay nuyu waaw waa Tëngéej ñu ngi lay nuyu dégg nga bu ngeen ko defaatee ñu defaat ko ñun duñ ay ragal Sénégal lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee luñ fi bëgg a def kenn mënta tee ñu def ko politicien buy nëbbutoo ministre buy nëbbutu lañ ci yamale respecté nañ nag li loi bi wax waaye loi bi nañu respecté bu loolu jàllee ku ne xam na ne fii may wax ak yéen Dakar ay affrontement yu bari am nañ donte dëkk yépp ci Sénégal ñi ngi def marche bii ñuy def ñu respecté li ñu yoon wax ñi ngi ko doon def ñaan préfet yu may ñu ñuy def marche waaye ku ne xam na ne Ousmane Sonko liñ koy teg bu dul tey nag laa wax di suba waaye bés dina ñëw li ngeen di teg Ousmane Sonko dana taal réew mi parce que nag du Ousmane Sonko de mais Sénégal ci boppam ni mu bindoo moo nanguwul nga jàpp benn nit di ko jaay doole di asarne wu ci kawam ñi koy saaga sax da nga leen di jël def leen ay ministre xam ngeen ne Mame Mbaye Niang fan la dëkk waaw Mame Mbaye Niang boo tekki woon dara gis nga Mame Mbaye Niang boo tekki woon dara ñii di la yuuxu nii ñoo lay tàcc parce que fii nga dëkk waaw am na beneen ministre boo xam ne du ma ko tudd di ko may promotion moom tamit saaga Sonko rek moo tax ñu fal ko ministre dinaa leen may benn affaire bu ndaw ci moom nag waaw jotagul nag parce que maa ngi moom dañoo war a débat mais fu mu toll mi ngi naan Ousmane Sonko warul woon a dem salle de massage maa ngi leen di wax ne kooku baayam ak Adji Sarr ñoo bokkoon lu ñuy liggéeyee te maa ngi koy xaar ba ñu débat ba wax ko ci kanamam ba weddi ko baayam Parcelles la nekkoon di liggéeya massage te du ko weddi kon désormais dama ne désormais am na ministre ci ministre yi Macky Sall yi koo xam ne xaalisu massage lañ ko ngéntee kon nag loolu laa doon wax gis ngeen Ousmane Sonko bi ma gisee Macky Sall wax ne waa Touba moom xam naa ne neexuma leen ci laa ko wax ne ko yow bientôt dootoo neex kenn Sénégal
waaye bi ma gisee waa Mbacké ak waa Touba bëgg Ousmane Sonko laa ko ne bientôt léegi Sénégal gépp bëgg la loolu yàlla moo ñu ko may ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha ñi ngi ñaanal Serigne Amdi Mbenda Fall Modou Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di nuyu kilifa yi diine yëpp waaye di leen wax ne Touba ku ñu bëgg Sénégal gépp bëgg la te da ngeen a bëgg Ousmane Sonko Touba ku ñu bañ bëgguñ la léegi Sénégal gépp bañ la te yéen Macky Sall neexu leen kon nag dama bëgg benn waat bii may wax aw way la nag waaye ngaan nga la ndax yàlla dafa wax wa ja'ala kalimatu lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya hulya kon nag Macky Sall wàccal ci suuf wàccal ci suuf Ousmane Sonko léegal ci kaw léegal ci kaw Macky Sall wàccal ci suuf wàccal ci suuf Ousmane Sonko léegal ci kaw léegal ci kaw jërëjëf Ousmane Sonko déglu leen ñu jàllale message président Ousmane Sonko déglu leen ñu jàllale message président Ousmane Sonko ñu ngi leen di xamal ne yéen ñi fi teew ñëpp gërëm nañ leen sant nañ leen xam nañ ne seen wareef ngeen def ñëw teew wuy si waaye ñi ngi gërëm presse bi fi teew yëpp di gërëm waa Croix-Rouge di gërëm police yi nga xam ne encadré nañu lii moo lay firndeel ne lu ñu def ñoom ñoo ko tey buñ autorisé woon suñu marché le 10 kenn du yàqule dara kon ñoom luñ def ñoo ko tey kon dañuy wan ne lii tàmbali maa la heure bi jot naa jotul suñu yoon nekku ci lii tàmbali maa la bu fekkente ni bàyyi wuñ suñu audace politique yi dinañ continuer suñu manifestation yi Macky Sall baayam moomu réew mi yaayam moomu réew mi tekkiwul dara ci réew mi kon na ngeen xam ne président Ousmane Sonko suba waa Mbacké dinañ ko wuy ji dinañ ko gunge yóbbu ko mu dem wuy ji bu ko xat laalee Macky Sall dinañ ko génne ca palais ba ci nii wala ca naa te tekkiwul dara wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf